cher internet yu syndicalisme.net ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun nees gis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi li ci gën a fës. wàllum politique élection locale yu 2022 nag jàpp leen ay responsable yu fare ci parti réew mi bu Idrissa Seck nag ca région bu Fatick ñoom nag jël nañu ab dogal ngir rek wan ginnaaw coalition Benno Bokk Yaakaar boo xamante ni mu ngi bokk ci mouvance présidentielle bi war a rek fekk beneen coalition présidentielle bi nga xamante ni àndu nawlo la ñu ko duppee loolee nag ña ko séq bokk na ci ay PCA ak ancien directeur des Sénégalais de l'extérieur ambassadeur Sori Kaba seen porte-parole nag jàpp ne seen njiit googee di Idrissa Seck nag da leen manque de respect maanaam benn cër daal joxu leen ko ci seen parti boobee loolee tax nag ñu daal di jëlup dogal ngir rek génn ci parti coalition Benno Bokk Yaakaar ngir rek dem ci beneen parti. ñu àddu ba tey ci li nga xamante ni mooy coowal miss yi nga xamante ni si moo ne cobbooy ci réewum Sénégal booba ak léegi ka nga xamante ni nag moom lañ siy duut baaraamu tuuma di Aminata Badiane di présidente commission d'organisation boobee nag ñu wax ne nag lépp lu nga xamante ni dal na yooyu le miss nag loxoom cetul sax loolee tax nag tax mu jur coow lu bari moom Aminata Badiane moomee nag la mu def rek mooy dal di xaatim ab plainte war koo jébal nag ci kanam procureur niki altine tey ji mu nekk xibaar boo xamante ni si ñu ngi ko nangoo rek suñu naataangooy faree ci syndicalisme.net loolee nag bokk rek coow li judd rek ci wàllum ci Sénégal ak ci wàllum miss nga xamante ni si saa si tembe pënd ba uureegu la ci mbir moomee nag gannaaw nag bañ ko joxoñee baaramu tuuma ay ñoñam ñoo taxaw nag ne faaw rek mbir mi moom leer la tax nag ñu daal di xaatim ab plainte rek teg ko ci kanamu procureur ba niki tey ji mooy ñoñ ñi nga xamante ni si ñoo ànd ak Aminata Badiane di présidente commission d'organisation jëm ci wàllum Miss Sénégal ñu dem ba fa nga xamante ni moo di Daara Jolof foofee nag ab lakk-lakk bu métti di incendie daal moo fa dal dee am niki altine tey ji loolee nag la ñu wax rek moo di la ko sooke ci boobule dëkk fare ca commune bu Daylé nag département bu Linguère ne daal la si yàqu nag daal dinaa bëri lool ndax lu tollook fukki néegu ñax ak ñaar lakk nañ ci dem lu tollook ñaar fukki bëy ak xar yoo xamante ni daal dinañu lakk waaye itam dund gu bare bari ak yenn ci njolaay yoo xamante ni si daal dinañ foofa ñàkk seen bakkan li nga xamante ni si moo di paille d'arachide mooy di ngooñ mi ak xaalis bu bari nag loolee jàppale nag safara si daal dina ko yóbbu loolee xewee foofee nag ca Daylé village bu fare ca commune bu Daylé nag lakk-lakk bu métti bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar ñu jotee nee na daal benn tout tànk moo doon fooy rek ca waañ wa ka nga xamante ni si foofu la Mansour Sow daal dee dëkk loolee nag moo daal dee sooke boobu le lakk-lakk nag si jamono ji nga xamante ni si ña waa kër ga ñoo ngi woon ca luuma boobee doon amee sa Daylé ñii ni xamante nag ñoo seen dëkkaale ñoo gis rek mbir mi daal dee daw rek wàllu leen du ko mooy nag konoon lambaay dina fa gën a ñaaw waaye nag jàpp leen accident bu wala sax lakk-lakk bu métti la bu am foofee nag ca Daara Jolof ci dëkk ba ñuy wax Daylé bu ay lu ñàkk ci wàllum bagage bari lool ñu dem ba Touba foofee itam lu dey waar moo fa dal de xew ab liir daal boo xamante ni fukki weer ak juróom-ñett rek la dal de am moom moo ñàkk bakkanam si ab paanu ndox drame boobee nag mu ngi am ci bëccëgu ko samedi bi ñu weesu bi weer waxtu jotee ci une heure ci maison bu nga xamante ni mu ngi nekk ca Daaru Marnaar bu Touba xale boobee nag nga xamante ni si turam teetee lañ ko wax nag dañoo profité rek ci li nga xamante ni yaayam ñàkk faa ne nañ ko dal de sànni ci ab basin foofee nga xamante ni daal mu nekkoon ca biir kër ga waaye nag benn xale bu am fukki at ak ñett moo ko dal de gis nag waaye laataa loolu nag fekk na moom gune googee mujjee ñàkk bakkanam ci boobule ndox nag xibaar yi na nga ko jëlee nag si naataango yi fare ci Seneweb naka noonu itam yaay ji moom nag si jamono ji nag naqar ak tiisu rëy rëy moo ko gane si gannaaw bi nga xamante ni liiram boobee dal de ñàkk bakkanam ci anam yu métti métti ca quartier Daaru Manaan foofee ca diwaanu Touba lu bees am ci mbirum 750 kilogrammes cocaïne nga xamante ni waa marine dal dinañ koy jàpp loole nag moo ngi gën a yëngatu ndax 700 kilogrammes cocaïne ñu dal de jàpp ci biir géej gi nag ci large yu Ndakaaru niki fanweeri fan ak benn ci weeru octobre atum 2019 nag marine nationale nag bi nga xamante ni ci njàppalu ko Guardia espagnol bu ñu sukkandikoo suñu naataango nag nee na le doyen des juges intérimaire nag moom daal dinay joxe résultat délégation judiciaire bu parquet bi procureur nag moom nga xamante ni fukki fan ak juróom rek la am ngir rek joxe ci xalaatam ba saa ci tembe nag moo ngi ne patous nag bañ a addu ñi nga xamante ni nag ñoom la ñu daal dee jàpp lañ leen di toppee bokk na ci association de malfaiteurs blanchiment de capitaux trafic international de drogue contrebande de drogue contrebande en bande organisée et complicité de trafic international de drogue. mbirum politique ak kaddu yi Ousmane Sonko daal di yëkkati daal di rejeté rek lu jëm ci charte de non violence moom Alioune Tine nag la muy sàkku rek ci Ousmane Sonko mooy mu nekk ab démocrate di fàtte nag moom Ousmane Sonko daf ne nag boobule charte de non violence moom bu ñëwee du xaatim benn yoon li nga xamante ni moo di boobule charte ni ki démb nag la ko daal di xamle ci jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi doon amal seen meeting ngir tabb Barthélémy Dias ci coalition Yewwi Askan ngir rek mu dagaan baatu askanu Ndakaaru loolee nag doon li nga xamante ni daanaka jur na coow lu bari kaddu yi Ousmane Sonko daal di yëkkati di xamle nag
charte de non violence du ko xaatim benn yoon. jeexale ak wàllum mbas mi ci réew ma Sénégal 1084 tests la ñu dal dee def nag un cas positif nag cas boobu nag cas communautaire lañu ñetti patient dal dee wër ba ñibbi jàppale nag ñeenti cas grave la ñu gis Sénégal nag ni ki démb kenn ñàkkut bakkanam ci wopp yi Covid 19 ba mu tàmbale ak léegi nag lu tolloo ko 1883 ñoo ñàkk seen bakkan ci wopp bi sous traitement yi maanaam ñi saytu juróom-ñaar képp la 73 969 ñoo jot ak laale ak mbas mile 72 078 nag laale ak moom waaye ba wér lii mooy tolluwaayu mbas mi ci réew ma Sénégal ni ki tey jii nag lañ ko fësal ñoom waa ministère de la santé et de l'action sociale di communiqué 631 bu altine ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru novembre ci atum 2021 cant ak ngërëm ñeel na leen cher internet yi bàyyi xel saa su ne seen site d'information bi di syndicalisme.net lii la ñu amoon yéen a yeggee leen ko ci xibaar di leen jaajëfal bu baax a baax di leen dig daje ëllëg ci beneen jotaayu xibaar